dem leen ngeen abonné Xamleel sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné Xamleel luy njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugal. asalaamaaleykum mbokk yi tey dañu bëgg a jàngal lu am solo ñu ko benn jëfikaay boo xam si bépp ndegment boo bëgg a xam mën nga ko ci xam moo xam da nga ko gis sa kër wala da nga ko gis feneen ci àll bi ki mel noonu da ngay dem Play Store boo demee Play Store nga bind fa picture insect bind fa picture insect dama juum picture léegi mu nekk nii jënd jëfikaay bi mu nekk nii léegi boo ko xasee ba am nga ñëwaat ci jëfikaay bi nga xam si moo ngi tudd picture insect picture nga ne léegi jëmmi jëfikaay bi moom jëfikaay bu am solo la ndax yow nañ ko waxee léegi boo ñëwee fii nga def commencer l'essai gratuit wala nga bàyyi wala nga bàyyi noonu da def continuer avec la version limitée essai moom maanaam ci kaw nga bëgg koo jënd moo tax ñu la koy wax nga def autoriser l'accès def autoriser léegi maanaam boo xoolee instruction yi booy photo benn insecte daf la koy jox daan la na nga fexe ba photo bi bu mu lëndëm mel noonu na nga fexe ba photo bi maanaam net te mu doon ay ñu la ko misaale fii nay doon benn rek te bu am dara loo xamante ni maanaam éclairage bu am ci chaîne bi lépp na leer nañ nga door a mën a photo kon maanaam jëmmi jëfe looloo tax maanaam mu am solo léegi bu fekkee da ngaa bëgg a jënd nag bu fekkee da ngaa bëgg a jënd essai gratuit activé maanaam bis boo ko bëggee jënd nag mën nga koo jënd man bu fekkee tey jii par exemple da ngaa bëgg bëgg maanaam saabu at jotee maanaam nga fay lu tolloog at daal loo xam te $20,29 lay toll mën naa ne léegi ñu dem ci mbir mi jéem a xool benn fii
loolu maanaam yu am solo la te bépp maanaam ndegment bu def bëgg a identifier rek day ñëw moo xam mu doon ay kii moo xam mu doon ay gunóor moo xam mu doon leneen loo xam ne daal ci famille insecte ci la bokk bu ci kiiwee rek moom da nga mën a kii léegi nag du caagi ne directement nag saa boo ñëwee saa boo dugalee benn bi rek moom da la koy da lay indil directement kii bi da lay indil yenn ñett da lay indil ñett ba ñaar ba mel noonu daana la yii kat bi nga ci seet mi ngi ci xool ko ba xoolal bi nga xamante ni moo ressemblé ak bi nga xamante ni moom ngay seet yaa ngi dégg noonu la demee xoolal bi nga xam si moom kii bi nga xamante ni yow gis nga ne moo kii ñoo bokk même kii même groupe daal kon loolu tamit lu ci jar a bàyyi xel kon jëmmi jëfikaay bi moo nekk noonu exemple bii ma leen ci wanoon nii rek xamante ni exemple jargoñ bii ma leen ci wanoon nii boo xoolee fi mu toll nii dafay indil ay xeeti résultat léegi nag léegi sa jën bopp yaay xool ba xam ban résultat la ci yaay xool ban la ci maanaam nga jëm koo jàngat xool ay mbiram boo xoolee jëm ni maanaam jargoñ be ma kii woon ñu ngi maanaam moom la ñuy wax Amblyomma maculatum nga xamante benn espèce de Lixodides moom la lu am solo la daf la koy daf la jox ay leeral bonus jox la description bi jox la Amblyomma bi ba xam maanaam leeral la ba xam ndax jëmmi insecte bi maanaam dafa dangereux wala dangereux te wax na la ne maanaam bu la pikiiree bu la laalee bu la jëmee rek mën nga cay jaare am maladie maanaam feebar waaw kon loolu lu jar a bàyyi xel waaw kon maanaam ngeen jëm cee jëriñu bu baax rek ndax am na solo lool ñu ngi leeral fii soo naan la bu dee góor bi nii la mel bu dee jargoñ bu góor bi nii la mel bu dee jargoñ bu jigéen bi nii la mel joxaale la taay adulte bi joxaale la couleur bi daane la habitat zone sèche boo xoolee fi ma ko photo Touba zone sèche la yu am solo la yu am solo kon ñu ngeen bàyyi ko xel baax bépp photo boo ci boo kii rek boo xamante ni daanaka ngir xam baax ban espèce la rek ban kii la ban xeetu ndegment la daf la koy leeral woon loolu la woon asalaamaaleykum wa rahmatullah